السلام عليكم ورحمة الله. مكين يلاني دي لنزيار لن بالحق نان برم سبحانه وتعالى بولين جقل. حديث اليوم دفاي وخان أنس رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يسروا ولا تعسروا وبشروا ولا تنفروا. رواه البخاري. حديث بس بنيونكو جليتي أنس رضي الله عنه موخنه ينتبي صلى الله عليه وسلم نانا نغيني يومبال lu jëm ci diine te bu leen di jafeel te ngeen ni bégale te bu leen di dàqe. xadis bi Buxaari moo ko solo. képp koo xam ni dafay wax jëmale ci l'islam rek xadis bi daf ko concerné, moo xam ku jéem a convaincre nit pour dugal ko ci l'islam, moo xam koo xamante ni dafay incarner image yu l'islam, moo koo xamante ni dafay jàngale ci wàllu l'islam yépp concerné ko ak jullit bi rek globalement. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, yow jullit bi na ngay yombal. yolomal mooy lan? mooy bul teengal diine ji ba nit ñi ragal ko. bari na ñoo xam ne ñu ngi woote jëmale ci l'islam, ñi ragal l'islam bi ñu ci bari ñooy tax ñu ragal ko, parce que dañ ko dul jaar ci xikma. boo déggee alquran doon wax naan da nga woote jëmale ci sa yoonu yàlla, na nga woote jëmale ci l'islam ci nga def ko ci xikma boobu mooy lan? mooy pédagogie. ba nit ñi mën a comprendre message bi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la incarné, moo tax mu jaaxal adduna bi yëpp wax dëgg yàlla. loolu nag jullit war na ci bàyyi xel bu baax, xam ni diine dañ koy lu nekkul lu jafe, nekkul lu metti, nekkul luy tënk nit. déedéet, demewul noonu de. diine dafa doon loo xamante ni nit ki dañ ko koy jàngal xam ko, bu ko toppee mu doon lu woyof dool ci moom, da koy bëgg am ci amour. moo tax mu ne na ngeen di yolomal te bu leen di jafeel. maytu di jafeel nit ñi, jafeel di l'islam bi ci wàll gépp nag. mu ne it na ngeen di bégale, mooy di def waxal nit ñi nga xam ne dana leen jox espoir, di leen jox yaakaar ci dajeek ngërmande ak yàlla ak lu ñu mën a def ci kaw suuf. te bu leen di dàqe mooy lan? di wax yoo xamante ni wala kaddu yoo xam ni wala yor image yoo xam ni wala li ñuy tuddee ay terrorisme. yooyu yëpp tubaab bi naam ñoo ko créé, waaye dañu suñu point faible la woon. dañoo ñëw seet ñi nga xamante ni ñoom ñooy woote ci l'islam bi te amuñu pédagogie, amuñu xikma, ñu ñëw maanaam yor discours bu violent. ñoom tamit ñu daal di ñëw prox ndolle foofu, créé ci ay nit yoo xam ni ñu ngi dóor ay bomb di rey ay nit. bu ko defee ñu ne musulman yi ñoom ñooy def loolu parce que ñoom loolu lañ leen xamee, seen téere bi loolu la jàngale. c'est parce que dafa am ñu doon woote ci l'islam te defuñu ko ci xikma. bu ko defee loolu prox ndoll la doon ba ñu exploité ko ba yàq ci turu l'islam. waaye l'islam xamul bomb, xamul rey nit, xamul tuur deret. yëpp ay pen la yoo xam ne mu ngi tege ci alquran. bu ko defee ñu góorgóorlu ci bu baax a baax. l'islam buñ ko joxee ci message biñ ko war a joxee, kon adduna bi gëm naa ni ku dul julli ko ñëpp dinañ dugg ci l'islam doon ay jullit. waaye bari na ñoo xamante ni boo xemmem nañ ko waaye dañ ko ragal. c'est parce que am nañ yenn ñi discours yi ñuy tenir ci yenn gox yi, yenn zones yi, waaye booy tax day dawloo nit ñi. loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. ñu yàlla defal digg ak topp. qul qawli hada wa astaghfirullaah al-aziim li wa lakum. assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.